kàdd nekk na lu doy waar gis nga reenu kàdd dara gën ko gaaw si yokku kàttanu nit impuissance moom amal reen baaxul bon. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla ñu doon suñu fas yéene waxtaan ak yéen ci garab gi ñuy wax kàdd muy l'acacia albida. kàdd ñu ngi bokk ci règne végétal ordre Trachyobionta muy famille des mimosacées ñu koy tuddee kàdd ci olof sore di ko wax sas pëli di ko wax taski joolaay di ko wax buy pirig bambara yi di ko wax balaza muy garab bu doy waar moom kàdd nekk na lu doy waar gis nga reenu kàdd dara gën ko gaaw si yokku kàttanu nit impuissance moom amal reen baaxul bon. soo amee xas ni lu sëqat tar boo ma xam ne xasu kàdd di ko naan yàlla dañ nga taw moom kàdd lu yaram tàng même jigéen ñi dem ménopause nañu jël xas ni di ko baax si kàttanu yàlla leen dund. boo amee asthme bu mën a doon xasum kàdd ni amul moom boo amee bronchite xasum kàdd ni amul moom kon kàdd dañ leen si bàyyi xel doon njëriñ moom kàdd. En français, nous allons vous parler de l'acacia albida. L'acacia albida est une plante bien connue d'Afrique, appartenant au règne végétal, à l'ordre des Trachyobionta, à la classe des Maniolepsida et de la famille des Mimosacées. Cette plante s'appelle sas, et appelée sas en haut. Et taski en peul. Les Diola l'appellent boubili. C'est une plante aux vertus incommensurables. L'écorce est efficace contre les fièvres, surtout pour la femme ménopausée et bouffée de chaleur. L'écorce est efficace contre la toux sous toutes ses formes. Elle soignerait l'asthme et la bronchite. La racine de l'acacia albida serait efficace contre l'impuissance sexuelle. Essayez-la pour voir. C'est une boutique biotique en partenariat avec Muslim moo leen di présenter seen gamme de produits 100% bio 100% naturel sans effet secondaire pour un traitement définitif contre l'éjaculation précoce. góor ñi nga xam ne éjaculation précoce moo leen sonal wala dañoo am faiblesse sexuelle maanaam dañoo néew kàttan ñu bëgg ci un traitement définitif wala sax dañoo am problème azoospermie maanaam seen man yiw dafa woyof seen sperme dafa woyof ñu bëgg ko renforcer fortifier ko wala sax góor ñi nga xam ne dañoo yor ay awra yu gàtt ñu bëgg ko yokk am nañ ci pommade bu hyper efficace. am nañ aussi un lubrifiant très efficace 100% bio 100% naturel pour neexal say baax lool ci jigéen ñi góor ñi ñoo koy utiliser. am nañ aussi un traitement hyper efficace, un traitement définitif contre ndoxum siti wala sax ñi nga xam ne seen yaram yi dafay xasan
wala sax mu jural leen une mauvaise haleine wala ay ballonnement yoo xam ne pratiquement ndoxum siti bi moo koy causé. am nañ ci un traitement définitif 100% bio 100% naturel hyper efficace. nañ aussi un traitement hyper efficace contre hémorroïde interne ak hémorroïde externe bi nga xam ne dafay waral awra bu gàtt, dafay waral aussi néew kattan. bu fekkee ci wàllu jigéen ñi la dafay indi perturbation des règles, mën na la tere am doom. am nañ aussi un traitement hyper efficace bi nga xam ne ba tey hémorroïde bi moo ko causé, bi nga xam ne day waral constipation ak biir buy kurkuri. lépp loo ci mën a am rek incha allah suñu produit bi traité hémorroïde bi daf koy saafara, et 100% bio 100% naturel sans effet secondaire. képp ku ci bëgg mën nga ñu contacter ci 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج